cey yàlla lu yéeme te doy waar loolu sax ndax waxtu bi Mor nekkee ci kaw ak Rama di njaaloo nekk seen caaxaan yooyu waxtu boobu la tombanteeg sustu Faatu di ñibbisi. Faatu nag li tax mu ñëw waxtu boobu tam Mor yëgu ko dafa bëggoon a defal surprise Mor maanaam daf ko bëggoon a bett ndax xam na ne Mor namm na ko te waa kër gi tam namm nañ ko. loolu tax na mu bëgg leen a bett defal leen surprise waaye ay su yëgoon bu yëgoon du ko def ndax amaan na su ko defut woon Mor bis boobu dina sóoraale Faatu ba lii mu nekkee ci kaw mën na ko bañ a dal. waaye jamono yooyu bëy yey na mbuus ndax jamono yooyu Rama ak Mor ñoo nga ca kaw di njaaloo ndax Mor bi muy séq ak Rama loolu sóoraalewul Faatu benn yoon ne dina ñëw ci bis boobu. noonu Faatu bi mu ñëwee ba gorom boobu di Ami tijjil ko Faatu dugg jàmm sante ak Ami ak Góora Njaay ñu nekk ci suuf di jàmm sante di waxtaan ñu koy laaj ñu seen waa kër def ana sa yaay ak yooyu. wax jooju ñuy wax comme que ci benn appartement la loo ciy wax day aw maanaam day jàpp tabax bi loolu tax na wax ji agsi ci kaw ba Mor daal di koy dégg. Mor bi mu ko déggee daal dina bërit jug daal di tiit loolu nag ñaq tooy xëpp daal ne wan ku may dégg du Faatu. noonu Rama daane ko Faatu la kay man kay dafa mel ne voix Faatu lay dégg mu daal di yuuxu Rama daane ko amul kay dafa mel ne Faatu la kay lii lépp yow la lii lépp yow la li fi xew nii yëpp yow la. bay boo nga def nag loo man ba benn trace bu mu fi am Faatu bu yëgee lii xew sama diggante ak yow dama lay rey bay boo nga def loo man nag bu ko Faatu yëg ndax xam naa ne su ko yëgee dama koy ñàkk ba faw te bu boobaa dama lay rey daal di tëkku ki nga xamante ne mooy Rama. noonu tamit Rama daal di gaaw jël téléphone am daal di koy dugal ci saagam daal di sol ay yéreem daal di jël prigam daal di koy defaat ci boppam taxaw ci seetu bi gaaw defar kanam gi. Mor noonu la njëkkantee sol ay yéreem daal di defaraat negenaay yeeg xëccaat lal beeg yooyu noonu pour ku fa dugg doo xam ne dara xewoon na fi. jamono yooyu ñuy defee loolu tombanteeg sustu Faatu jàmm sante ak ki nga xamante ne mooy Góora Njaay ba Ami waxoon ko ne Mor moo ngi ci kaw demagul tournage moo ko Rama ñoo ngi ci kaw xam naa ne dañ faa nekk di def seen affaire TikTok yooyu rek xam nga seen affaire xale yooyu noonu Faatu daane ko xaaral ma àgg ci kaw nuyu leen. bi Faatu jugee ba gestu pour dem ci escalier yi jubali ci kaw dem ci Mor noonu la gisee Mor ak Rama jóge woon ci kaw di wàcc. noonu Rama bi nga ko séenee daal di ñett escalier yi daal di yuuxu noonu lañ dawee ñoom ñaar daal di songoo moom Faatu ak Rama ñu daal di jàmm sante mu ne ko sama xarit bi namoon naa la mu ne ko billaay maa la raw mu ne ko ay waay sa feebar bi dafa mel ne dalaa xaw a jàpp de ay waay masta baa yaa ngi tane daal di jàmm sante ak moom. noonu lañ jàmm sante kontaan nammanti ko Rama mel ne koo xamante ne dafa gëj a gis Faatu ay at yu baree bari nammanti ko moom mel ne dara xewul mel ne maanaam deful dara ci ginnaawam. jamono yooyu nag Mor moom firiwul à 100%. Mor mu ngi xaw a am kersa am stress waaye tam di xalaat ne lii fi xew baa Faatu du ko yëg ndax xam na ne su ko Faatu yëgee mën na fee jaaree ñàkk Faatu ba faw. noonu Rama daal di bàyyi ki nga xamante ne mooy Faatu noonu la dawee daal di songu borom këram boobu di Mor ñoom ñaar ñu daal di nammanti ko waxtaan. Mor tam firiwul waxtaanut ak moom 100% ndax am na kersa te ruus na donte Faatu yëgul lu xew. waaye Mor wor gi mu ko wor ak ginnaaw gi mu ko ginnaaw tax na mu am kersa loolu rus loolu Faatu ndeysaan. noonu la Faatu nammantikoo ak moom Mor daal di maslaa ak moom foofu sax Faatu laaj na ko waaye yow lan moo xew lan moo tax firiwoo lan moo tax nga yambare tey mu daane ko dara xam naa ne xalaat yi la rek ak tournage yi damaa sonn damaa xaw a fatigué mu ne ko loolu la kay waaye ñëw naa lépp jeex na yow dafa mel ne manqué naa la de daal di tooñante ak moom. noonu Mor daane ko billaay manqué nga ma noonu lañ ko fay daal di reetaan. Rama daan ne ko xam naa kon Mor man damay dem ndax xam naa ne yow moom tey doo dem ndax sa soxna ñibbisi na kon bàyyil man ma dem tournage après nga woo leen nga xool loo teg seen loxo. Mor tontuwul sax Rama daf koo jéppi daal di koy xool bëti ku ko jéppi daal di koy wan ginnaaw. noonu la Mor àndee ak Faatu yéeg ci kaw eggale fa seen waxtaan. noonu la Rama daal di rombee Góora Njaay ak Ami tàggu leen. bi mu génnee woo chauffeuram mu daal di ñëw daal di koy jël si daal di koy yóbbu moom Rama noonu la demee bàyyi Faatu ak Mor ak famille boobu nekk seen jàmm wéyal seen dund. Faatu tam bi mu ñëwee ca néeg ba gisul benn yoon liy firndeel ne
néeg bi am na lu fi xewoon ba tax na amul benn xel ñaar maanaam ñaawul njortu ci dara ndax wóolu na ki nga xamante ne mooy Mor ak Rama donte jamono yooyu ci kaw lañ wàccee ca néegam waaye xelam ak xalaatam xalaatul benn yoon dara lu ñaaw ci seen diggante. Ndeysaan mu nekk nit ku rafet njortu loolu moom moomu di Fatou noonu lañ continuer seen journée boobu kii nga xamante ne mooy Rama ginnaaw bi mu jugee kër ñoom Mor ba safooram jël si ko bi mu duggee ci otoom jël téléphone am woo papaam bi mu ko woowee daal di koy wax ne mission bi nga ma santoon def naa ko ba pare fan nga nekk papa ji wax ko benn baar ne ko foofu laa nekk tey baar boo xamante ne dinañ fa faral di tase noonu mu daal di wax safooram ne ko demal nga yóbbu ma ci baar boobu comme que chauffeur bi yàgg na di ko yóbbu fépp fu mu ko wax ci fu mu laan dem dina ko xam chauffeur bi noonu la ko yóbbee bi mu demee ba àgg moom Rama daal di wàcc bi mu demee jub bunt bi ñu daal di koy tijjil mu daal di dugg comme que moom ci groupe bi la bokk te papaam fu mu jël fu ne daf koy fay journée xam ne kenn du fa dugg ku dul koo xamante ne soxla na la wala nga bokk ci groupe bi ku bokkut ci groupe bi moom baar bu mu jël journée boobu dafa dugg ba tax na Rama comme que ci groupe bi la bokk bi mu ñëwee kenn téewu ko bi mu duggee moom Rama mu ngi fekkati papaam nekk ca la mu nekkoon tiim sàngara si di naan nekk ak ay xaritam di carte ñu tiim benn taabul teg fa ay carte dorog sàngara fii lu nekk taabal ji jaxasoo xale yi jigéen yi tamit toog seen kaw def ay 2 pièces yor ay kaas sàngara di naan ñuy bége nekk ci ay caaxaan yu doy waar ak mbon gu metti la papay Rama moomu di dund Rama bi mu duggee moom demul fi papaam ne dafa jubale ca kaw fa mu ñu faral di tasee ak moom bi mu demee ba àgg ci chambre boobu daal di woo téléphone papaam daal di koy xamal ne accident maa ngi ci chambre bi noonu papaam daal di jóge ci foofu mu nekkoon xale yi jigéen ñi wàcc ko noonu la papaam jógee daal di yéeg ci kaw fekk ji Rama bi mu demee fekk ji ko tam laataa Rama di ko jox benn information ci mission boobu noonu moom comme dab saa bu Rama ñëwee ci baar ba bala moo wax ak moom dara daf koo tëddee ba pare noonu la tëddee doomam jooj di Rama mu nekkoon lu salte te yéeme te doy waar loolu mu tëddee ko dog di ko laaj ana li nga xamante ne moo la fi indi Rama tam donte tëddee boobu papaam di ko tëddee neexu ko waaye mënu ci dara ndax papaam daf koy forcer te bu ko deful mu dóor ko duma ko sonal ko tëddee ko ci anam yam gën a bone ba tax na fu mu toll nii daal décidé na saa bu ko papaam laajee boppam mu yombalal ko ndax loolu mooy ab jàmmam noonu Rama noonu la génnee téléphone am daal di génnee vidéo bi nga xamante ne vidéo woon na ko jamono ya muy séq ak Mor ndax Rama laataa muy dem ca salle de bain ba di fekk ji Mor dafa taal filmam régler téléphone am ba pare teg ko fa placé xam ne dina mën a jël liy xew ci lal bi yépp dem tëkku ji Mor ca salle de bain ba fexe ba indi ko ci néeg bi ba ñoom ñaar liñ doon séq ci néeg boobu yépp kii di Rama vidéo na ko ci téléphone am paa bi tam bi mu ko gisee dafa kontaan loolu ci yàlla ñiy tëddee doomam di njaaloo mu kontaan ci loolu sax ndax anam yi mu gisee Mor doon ko tëddee doomam jooju xam na ne ku gis Mor mi di nga ko xàmmee te dina leer ba tax na daal bég na ci noonu mu daal di kontaan ci doom ji may ko xaalis bu bari nag daal di koy dikk xaalis bu bari ne ko di nga ko fekk ci sa compte banque te ñi ma sant lii saa buñ ma mottalee dinaa la dolli yow gis naa ne ko xarañ nga daal di encouragé doom ji gën koo encouragé ci mbon googu doomam ji ne noonu tamit doom ji daal di reetaan sourire donte firiwul ndax xamul ñoom lan lañ bëggal Mor te moom moomu di Rama commencé na di am ay sentiment ci Mor waaye ñemewuta wan xar kanam googu papaam benn yoon ndax xam na ne su ko wanee du sedd ci moom noonu la jëlee vidéo yi daal di koy envoyé papaam daal di koy jël tamit garder ko ci téléphone am ndax dina ko soxla moom moomu di Rama xam na ne vidéo yi amal na ko importance te lu bari ci digganteem ak Mor vidéo yooyu mën na koo régler ba tax na daf koo denc noonu la papaam wàccee dem eggale ay caaxaanam dem doragewu ji nekk fa xale yi jigéen ya Rama tam noonu la wàccee daal di jël otoom daal di dem ñibbi moom suur boobu sax tournage bi mu doon wax defiwu ko dafa daal di dem ñibbi ca seen kër bi mu demee itam tëdd di xalaat Mor ndeysaan moom Rama mel na daal dafa commencé di am ay sentiment
yu dëggu ginnaaw bi mu séqee ak Mor moom ba pare muy xalaat Mor cofeel gën a yokku mbëggeel tam gën a yokku waaye tam noonu mu ngi naan waa Mor man nan lay def ba jot si ak Fatou mii nga xamante ne nit ku baax la te man moom Fatou moom sama mbon gii wax dëgg yàlla duma ko jëmale ci moom ndax Fatou nit ku baax la waaye noonu mu tëddee di xalaat mel na saytaane day yombal mbir yaayam daal di koy fekk ci néeg ba yaayam bi mu ñëwee daan ko waaye yow moom tey da ngaa demul tournage mu ne ko ah yaay man de damaa dem sama bopp bi metti ma daal di tourné waat daal di ñibbisi noonu yaayam daan ko yéen kat seen liggéey bi dafa metti amul benn yoon boo leen di dallu bis seet ngeen nekk fi di tournage ak di xalaat ak di bind soo leen nekkut ci site yi yéen a ngi ci seen téléphone nekk ci TikTok yi nan ngeen def ba doo leen fatigué Ramadan ne koy seet yaay bàyyil sa wax yi bari yi da nga toog ñu waxtaan yow yàllaa la fi indi dama laa soxla noonu yaay ji daane ko ba jàmm la mu ne ko toogal rek soo toogee di nga dégg yaay ji daal di toog mu ne ko yaay ay jamono ci ginnaaw doon nga ma wax ne ma fexe nu ma sëyee ak Mor pour Mor doon sama borom kër yaay ji daane ko loolu du ma ci waxaat ak yow ndax wax naa la nga ñàkk ma kersa wan ma ginnaaw naan ma ay loolu duma ko def ak yu kenn xamul mu daane ko yaay da nga may diglu boobu sama xel nekk ci woon waaye jamono yi man ak Mor ñi ànd bi ma demee ba dugg ci biir bay ànd ak moom xam nga ne man ay affaire yi bëggante xamoo ma ci noonu Kiné daal di koy tontu daane ko waaw doom man de loolu moom xaw ma la ci ay bëggante moom moo tax ma bëgg nag kii nii di Mor bañ laa rëcc su la rëccee du baax de Mor am na kay tekki na siiw na te yaa ngi ànd ak moom xam naa ne bañu la ndax ni nga jongomaa nii Mor moom du la gis di la bañ yaa dàq jabaram fuuf ba mu amagul jabar takkagul laa la wax nga dugg ci moom nga bàyyi ba mu takk nga ñëw naan ma ay xamoo ma ciy bëggante yu kenn xamul xaw ma la ci waaye Mor mii su la rëccee ah doo waxuma la doo am ku ko ëpp xaalis de waaye du yomb ndax Mor siiw na ñëpp soxla nañ ko tam nab xaalis ndax moom di Kiné xaalis rek moo ko ñor loolu rek moo ko sonal ba tax na lu muy muus xamul ci li jëkkëram ji nekk ndax xaalis bi ko jëkkëram di jox bari na loolu jëkkëram su dee fanaan àll nekk di caaxaan moom jàpp na ne jëkkëram day liggéey ndax loolu la ko jëkkëram di tàggu doomam ji tamit guddi gi muy guddee àll di dem jàpp na ne doomam day tourné moo ngi ca tournage xaalis bi ko doomam ji di indi moo ko ñor ba tax na lijjantiwul doomam lijjantiwul jëkkëram moom daal na yor xaalis dem ci xew yi yàqate demlante jaayu wane boppam ñu koy tuddee ay doom mu wan ne dafa yore xaalis ndax famille bu am xaalis la nekk loolu moo ko ñor ba tax na famille bi lu ñuy doy waar ak mbir yi ñuy nekk yu bon yi yëpp moom moomu toppatoo ko yëgu ko sax moom ab xaalis rek lay topp ndeysaan cay xaalis ku ko topp ku nekk mën na laa sànk wala lépp loo xamante ne war nga ko lijjanti ci sa àdduna mën naa mujjee lëj xaalis nekk lu doy waar ku ko moytuwul ku nekk defoo attention ci moom mën naa lëndëmal sa yoon ba mu lëndëm loolu noonu la ñuy àggalee seen waxtaan kii nga xamante ne mooy Kiné di yaay Rama daal di koy wax ne léegi yow dangaa nopp Mor wala noboo ko Rama daal di koy tontu daana ko yaay man kay guddi yi Mor rek lay xalaat fu mu toll nii fii nga ma fekk ma tëdd moom laa lan xalaat waaye li ma jaaxal mooy Fatou jabaram laa xamul nu ma koy def ndax gis nga ne moom laay àndal toujours gis nga ne benn xarit laa am depuis ba ma xamanteeg moom ba tey moom rek laa may muy dugg sama vie privée moom rek ngay gis may ànd ak moom di ñëw ci kër gi muy dugg ci néeg bi di waxtaan ak man kon man su ma nabee borom këram di Mor pour ma jot ci Mor dina metti de yaay ji daal di koy tàccu daal di yuuxu ne ko yow yaa ñàkk fayda xarit dëmm la de su la jekkoo rek lekk la nga naan ma ay xarit ay waxi xarit laa bëgg nga jël ko tegee na le yow yaa bëgg Mor ñun Mor la ñu bëgg Fatou di ñu tee jot ci Mor nga yow Mor nga njëkk a xam Mor sa deret la di Mor nga njëkk a xam ci Fatou yow soo xamul woon ki nga xamante ne mooy Mor nan ngay xamee Fatou doo ma sa xam Fatou ndax Fatou du sa mbokk kon Mor moomu Fatou moomu duñu ko xañ yow kay bëgg rek su laajee dem ci sëriñ yi ma dugg ci sëriñ yi su laajee dem ba Inde ma dem ba Inde Mor moom dina tegu ci sa loxo noonu daana ko ay yaay loolu baa wóor na mu ne ko lu ci wër di yow moom lu tax nga dof rek te nga doppooral man jaaxal na ma lu tax nga yëgati te yëgoo dara ci àdduna yow fii mbir mi léegi àdduna bi lépp xeex la de noonu mu daan kon baax na man daal fu mu toll nii ku ma jàppale ci Mor ma jël noonu yaay daan ko wax baax na comme que li ma la waxoon d'accord nga ci ak man rek kon baax na jàppal ne Mor moom mu ngi sa wet man dinaa la taxaw bu baax ndax Mor moom alalam jooju du génn famille bi noonu la yaay ji daal di génnee wax ay waxam jabatu daal di dem bi mu demee génn na Rama daal di jóg yoot nank daal di tëj bunt bi daal di sibile
Rama bi mu sibiree daal di yuuxu daal di taf daal ne ay man jomme naa ci sama bopp waa man moom man mën naa seede man li ma fi wax yii yëpp maa ko tey daan ne sama yaay mooy dof dëgg yow ma man laa jaay lekk sa njëg nga naan ma ay jigéen gu yëgadeeg ku yëgu dara ci àdduna man daal xam naa ne samay jukkoy papa laa jël waaye laalu ma benn yoon ci say jukko waaye lii baax na nga ñëw jege ma su ko defee sëriñ si ma xamul woon sax nga dugal ma ci biir sëriñ si su laajee ba dem ci biir sëriñ sax man baax na man naa jot ci moor rek may wax mu naan ma ay xarit ay dëmb la sa la jekkoo lekk la danga maa gën a xam loolu Fatou mais xam nga ne su ma ko jekkoo mu dee noonu Rama daal di tëdd kontaan loolu nag bi mu tëddee daan ne man lu tax sax tey jii waruma mën a tàmbali liggéey ci sama diggante ak Mor daal di xëcc téléphone am composé numéro Mor woo ko téléphone jamono yooyu moo ngi fekkoon Mor tëdd Fatou tëdd ci kawam Mor tegoon machine am ci kawam génne woon benn série bi muy dawal jamono yooyu mu bokkoon ci série yi ëppoon bës gënoon a neex mook Fatou ñu koy seetaanandoo noonu bi téléphone am sonné mu xool ko mu daal di nekk Rama mu daal ne daal di tegaat téléphone bi kii nga xamante ne mooy Fatou ne ko waa yow sa téléphone moo ngi sonné te téléphone boobu noonu ñi la ciy woo ñëpp ñoo war a jot lañ lu tax ngay tegaat téléphone bi mu daal ne ko Rama de moo may woo te xam naa ne ay mbirum tournage la may doyee ay TikTok ay xeet yooyu te man fu mu doon ama jot damaa sonn te tamit bëgg naa mu toog seen kër bañ a ñëw ba keroog may amati jotam su ma amee jotam mu doog di ñëwaat xam naa ne su ma wooyee loolu la may doyee mu ne ko déet xamoo lu mu lay doyee Rama moo lay woo yow Rama nan la lay wooyee nga koy bañ a jëlal kii nga wax ak moom xanaa nit su la wooyee sax xamoo lu mu lay doyee nga wuyu ko ba pare waxal ak kii nag bul ko bàyyi nii noonu ma daan ko kon bàyyi ba mu woote waat waaye man moom du ma ko woo noonu Fatou comme que dafa xam Mor mu ne ko Mor nañ waxtaan Mor Rama gis naa ne daf laa soof de loo leen jotee lan moo xew ci ginnaaw lu ma yëgul yow bi ma ñëwee ba tey su ma waxee lu jëm ci Rama sax da ngay soofantal sama wax ji mu ne ko dara xewul man ak moom dara xewul dafa nekk ku bëri wax te bëri ay jambar te man loolu daf may déranger mais man ak moom dara xewul suñu diggante saa bu ma amee jotam pour tourner rek dinaa tourner ak moom mu daal ko kon baax na téléphone bi daal di sonné mu ne ko waa léegi wuyu ko nag xanaa di nga ko wuyu noonu Mor ci ñàkk pexeem mu daal di ok téléphone bi mu ok daal di wuyu bi mu wuyoo Rama xamal ko ne fekkee da ngaa nekk ak Fatou déplacé wul ndax waxtaan bi ma la soxla pour ñu waxtaan ci xam naa ne doo ci waxtaan mukk ci kanamu Fatou noonu Mor daal di reetaan daan ne ko te ngaa wax li may doyee da nga bàyyi sa caaxaan yi yow moom da ngaa bëri caaxaan daal di mel ne kuy kaf lépp nag pour nax Fatou ngir xam ne Fatou mu ngi commencé di ñaaw njortu pour mu dalal xelu Fatou tax na muy see ci xelu Fatou mu jàpp ne ñoom ñaar dañuy waxtaan di kaf ci téléphone bi loolu taxoon na xelam commencé dal nànk-nànk noonu Rama daal di forcé daane ko Mor man reetaanuma de ngay reetaan nii lii lépp xam naa ne ay pexe yooyu teg ci kanamu Fatou la man Fatou moom lijjantiwuma ko déplacé wul yow sa jëmmi bopp yaa ma ñor ma wax ak yow dama laa soxla moo daane ko yow daal xam naa ne yow dangaa am temps rek di ma woo bàyyil ma àggale li may def ndax damaa jàpp daal di coupé téléphone bi noonu mu coupé téléphone bi wéyal ab seetaanam moom ak soxnaam soosu di Fatou loolu nag Rama xol bi bon ci coupé ki ko Mor coupé nekk lu ko metti loolu sax nekk loo xamante ne neexu ko dara mu jug tàng jërë nag di jàppante ci néeg naan waa man Mor nu may jëlee sama temps woo ko di wax ak moom mu naan daf may coupé xol bi nag di dagg xol bi bon si loolu sax noonu mu daal di jël téléphone am dugg ci WhatsApp bu Mor envoyé ko benn vidéo message bi mu wàccee tam Mor soofantal ko maanaam bi mu ko xoolee gis na Rama moo ko envoyé dafa sànniwaat téléphone bi ci kaw lal bi noonu Fatou daa ne ko waaye yow moom bizarre nga de yow téléphone bee ñi ngi ciy waxal ñëpp ñu la amal importance lañ tey muy sonné ñu la ci envoyé message ngay bàyyi noonu su nekkee ku la war a jox xaalis nag mu ne ko Rama moom envoyé waat benn vidéo xam naa ne dafa toog vidéo dugul ci compte bi tey mu def benn vidéo dofam rek envoyé ma ko mu ne ko léegi loo ciy xaar doo ko jël nga dugal ko mu ne ko xanaa suba mu ne ko yow de yàgg Rama xam naa ne saytaane mu ngi bëgg a dugg seen diggante Mor tam xam li mu xam waaye mu noppi rek boole kook ak rëcc gu tar nag ndax xam na ne loolu mu séq ak ki nga xamante ne mooy Rama moo jur lii lépp moo jur Rama di ko woo ak di ko wax yenn yi noonu ñu toog tuuti wéyal seen seetaan mook Fatou noonu Mor daan ne ko am tel machine bi nga seetaan ma dugg ci salle de bain bi
tuur ndox te ñëw. noonu la Mor jugee daal di dem bi mu demee Fatou noonu la tëddee yor machine bi di seetaan ba mu yàgg mu daal di wax ne xaaral ma xool vidéo bi Rama envoyé ki nga xamante ne mooy Mor su neexee ma dugal ko. Mor moom comme ko fi mu toll nii farataalut ay compte moom su ko fonkul ñun ñu fonkal ko ndax lii mooy teraangaam. noonu Fatou daal di jël téléphone bi tijji téléphone bi daal di dugg ci WhatsApp bi tijji WhatsApp bi comme que moom xam na code bi noonu la duggee ci contact ki nga xamante ne mooy Rama. bi mu duggee daal di jàkkaarloog vidéo bi Fatou daal ne waa lii pourtant ci néeg bi la de xëy na dañ ko filma ci téléphone wu Rama daal di bës vidéo bi. bi mu bësee tam mu ngi gis vidéo bi di jël lal bi waaye fixé benn place yëngatuwul kenn tam nekkul ci néeg bi moom diir bu yàgg gis na ne kenn nekkul ci néeg bi waaye mu ngi dégg ay wax nànk-nànk mu daan ne waaw vidéo bi du démarré daane pourtant moo ngi dem de daal di avancé vidéo bi. cey yàlla Fatou dafa jékki-jékki daal di yuuxu sànni téléphone bi yuuxu ay yuuxu yu foor loolu daal di daat bopp bi nag jër ñaari loxoom daal di koy yanu. noonu doomam yi daal di tiit muy seexam yi muy Ami mu ndaw ak Góora Njaay mu ndaw noonu lañ tiitee yuuxu commencé di jooy ay jooy yu metti ginnaaw ba seen yaay yuuxoo yuuxu yi yee leen. noonu Mor daal di parax yi daw génn salle de bain bi mu ñëwee yëg ci kaw lal bi Fatou lan moo xew noonu muy defal Fatou mu ngi yenu ay loxoom taxaw benn place yëngatuwul xulli ay bëtam. Mor bi mu yëngalee Fatou ba laal ko rek Fatou daal di ne këlëng daal di daanu ci lal bi nag. cee yàlla Mor daal di jommi jaaxle njàqare gu taratar tegu ci kawam noonu la tiimee Fatou di ko yuuxu ay doomam tam muy ñaari seex yi ñoo ngi ca lal bañ leen tëddal di yuuxu ay yuuxu yu metti di jooy ay jooy yu metti loolu sax ngir yuuxu yi xewoon ci néeg bi moo leen yee. waaye kii di seen yaay di Fatou moo ngi xulli ay bëtam mel na nooyeem dafa aju mu ne tekkaaral yëngatuwul. noonu tamit la ko Mor tiimee di yuuxu papaam ak yaayam pour ñu ñëw dimbali ko. noonu la tiimee Fatou lan la jugal nga wax ak man lan moo xew jaaxle loolu nag moom Mor. ndeysaan xelam li mu koy jox lu ko gën a piir fuuf moo am ndax mu ngi xalaat ne Rama moo ko woo ci ginnaawam wax ko li jot a am waaye nag demewul noonu ndax kii nga xamante ne mooy Fatou gis na vidéo bi Rama doon njaaloo ak Mor moomu ci néegam ci kaw lalam. bi mu duggee ci contactu ki nga xamante ne mooy Rama vidéo boobu la gis Rama envoyé ko Mor ba tax na bi mu ko gisee addunam bi yépp dafa tukki. Góora Njaay ak Ami ak Bintu noonu lañ déggee yuuxu yi ak jooyi xale yi ak Mor mi leen di woo ñoom ñëpp ñu tëbandoo jug daw tasee noonu la jégee ci kaw fekk ji ki nga xamante ne mooy Mor ak Fatou. fii nag la ñuy yem ak yéen épisode 10 bi di leen jox dig daje épisode 11 bi du yàgg dara incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.